carrière yi mu ne ma port laa nekkoon mais dañu ma arrêté moo tax may dellu fii donc li ñuy wax kenn mënu ko dindi lu wér la suñu ci amul woon lu wér duñu ko wax gis naa sax démb loo xam moo ma gën a tristal mooy dañoo kiy jóg di wax dafa jóg expliquer ba pare arrêté loolu tamit dafay renseigner xëy na ci sunu réew fi ñu toll ak orientation bi ñu am moo tax dem moo wax premier ministre ne ko yow bi nga ñëwee ba tey kenn santatu la nga créer emploi défi majeur bi nga am aujourd'hui c'est la préservation des emplois trouvés sur place moom kenn santatu ko mu créer emploi parce que gis nañ ne tële googu moo waral tey wax na ko démb ndaw ñi toog leen li tax mu leen li ci gën a doy waar mooy que ne non seulement dëj nañ leen mais léegi ñoo ngi leen di wutal yeneen yoon yoo xamante ni moom la ñuy demee bitim réew muy li ñuy wax migration circulaire te loolu ndawi Sénégal bés bu ñu naane woon ndox benn yoon ne migration circulaire dina am yoon muy ndaw ñi muy opposition bu Sénégal yaakaar naa fii réew mi toll ak li ñu dégg démb ak li ñuy gis jamono yi yëpp taxawaay jot na sëkk taxawaay boo xamante ni bu am solo la ngir fàttali ñii yor réew mi ne leen laaj ngir lii am ñu mën ko arrêté parce que musiba la du jur jàmm te liggéeyu jàmbur dafa doy waar drame social la ñoom ñi ñu tudde ay victimes te ma jàpp ne ñii ñu arrêté seen liggéey kenn gënu leen a nekk victime de victime la yow mënoo ràññeetle say victimes yoo xamante ni da nga leen di jox ay 500 000 ak ay 10 millions au même moment nga créé yeneen victimes yoo xamante ni kenn xamul nuñ toll donc ni bëgg naa si ñëw toujours ci licenciement yi ak documents yi nga xamante ni c'est des documents à l'appui mooy que ne waxuma la ne dàq nañu ci port de Dakar waxuma la dàq nañ ci aéroport waxuma ne dàq nañ ci caisse de dépôt et de consignation CDC waxuma ne dàq nañu ci daal ñëpp xam nañ ni mu tëddee soo dàqee benn nit ci liggéeyukaayam maanaam sankoo benn nit ay nit yu bari ngay soxlawul opposant proposant la soxla loolu moo tax jamono bu ci nekk ñun ñu leen di alerter démb nag bi mu waxee ne amul matière pour opposer wu ma xam ne ku réere li xew ci réew mi la bi mu waxee it ne li ñu yëkkati ci kàddu dafa aérien ma jàpp ne kon ñoom déconnexion am na ak jafe-jafe askan wi ndax buñ ne la ñii ñu dàq ñoo ngi taxaw di jooy ñoom ndax amatuñ luñ dunde nga ne loolu dafa aérien ñu ne la am na ay doomu Sénégal yoo xam ci 312 personnes lañ toll soloon tenue Sénégal di bëccëgal Sénégal di guddil Sénégal du quotidien du Sénégalais loolu nag j'en appelle à la vigilance de la presse ndax lu ne fàng kenn du ko jeex 312 personnes yooyu dama leen wax ne leen gisuma ci réew mi ci réew yu normal yi ñoo xamante ni dinañ former ay seeni doom ci force de défense et de sécurité ba pare daal di xëy bàyyi leen noonu ñu leen doon xaarloo te ba tey jii gisaguñu dara ak ñi nga xamante ni tamit yéenewuñ ci ñoom lu dul daal di leen di jël ak seeni bagages dugal leen ci ay avion yóbbu leen fële nga xamante pour dellu ci seen réew ci ñeenti at yi nga xamante ni moo fi dese nguur gi ñuy ñaan mu gaaw nekk une belle parenthèse pour qu'on puisse retrouver le Sénégal bi nga xamante ni jàpp nañ ne beneen question bi nga xam donc on sera très vigilant sur la question des licenciements te may sant bu baax di gërëm ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kuréel googu yaakaar ñu ba ñëw daje ak ñun ngir ñu yëkkati seeni njàmbat encore une fois on a tous les documents yoo xamante ni confidentiels ay données personnelles mais c'est des documents yi nga xam dafay jëmmal ne li ministre bi wax dem premier ministre jàppale ko ci sur ces licenciements dara du wéru ci leneen li ma gën a metti mooy li ñu ne licenciement yi ay licenciement politique la ay recrutement politique la woon donc licenciement politique ñooñu ñu licencié gisuma ci burkinabé gisuma ci malien gisuma ci guinéen ay doomu Sénégal rek lañu document yi ma leen doon wax document yëpp a ngi nii preuve à l'appui document yëpp a ngi nii preuve à l'appui c'est des gens qui ont été licenciés de façon abusive daal di ñëw am na ci ñoo xamante ni dañ leen indil document yi tegal la négociation bi ne la signer léegi nga dem beneen bi mooy dañoo dàq ñoo xamante ni dañoo amoon njëriñ am na ci groupe bi ku ñu recruter koo xam société ba mu nekkoon du ma tudd société bi dañ ko consacré ci at mi ñu jàll ne ci agent yi gën a xarañ la bokk kooku fi mu ne dañ ko licencier ak yeneen bi ma dajeeg ñoom it gis naa ne ay borom xam-xam lañ am na ci ñoo xam liñ dese pour dem retraite bariwul waaye rek jiiñ nañ leen ne
ay politiciens lañ wala ki ñu fi nekkaloon daal kooku lañ doon jàppale moo tax ñu dàq leen Sénégal ñun ñëpp ko bokk. donc loolu aussi il faut que ñu xam ko document yëpp a ngi nii wax naa léegi ay données personnelles la mais encore une fois c'est des données yoo xamante ni yu fiable. donc moom li muy def mooy ñu dem fi nga xamante ni foofu la yoon féete nekkee mbaxana nekke benn pour ñu àtte loolu. ci justice bi moo may dugal ci justice bi dafa seetaan ci mbir yi lii xew nii te justice moo ko war a àtte ñoom actuellement voie de recours yëpp ñoo ngi koy def. mais encore une fois maa ngi ñaan képp koo xam am na kàddu Sénégal mu jàppale leen ni ñu leen bëgg a def aussi naan leen dañuy toog muy dox ak yooyu yëpp c'est pas vrai dëppoowul ak dëgg tooguñu muy dox ñi ma recevoir ay góor lañ ay jàmbaar lañ ay borom xam-xam lañ ci seeni liggéeyukaay tooguñu muy dox ñiy toog muy dox xàmme nañ leen mooy recrutement tout azimut yi nga xamante ni ñoo ngi koy gis un peu partout pour satisfaire une clientèle politique. ñor ma te démb ma évoqué ko devant le premier ministre. mooy justice fu mu amul jàmm du fa am justice fu mu amul jàmm du fa am te at yi yëpp bu ngeen déggee li tax ma doon artu li jur loi d'amnistie bi ak li ci tegu yëpp man ci ñi artu woon ngir loolu bañ a am ci laa bokk waaye gis nañ ne dégluwuñ ñu woon ba loolu malheureusement am na kon artu boobu laay artuwaat tey et je suis désolé de ne pas entendre la voix de l'Union des magistrats du Sénégal sur la persécution qui est faite aujourd'hui à l'endroit du ministre de la Justice. loolu lu ma jaaxal la donc j'interpelle l'Union des magistrats du Sénégal ne ko il faut que mu nekk bouclier autour du ministre de la Justice bi nga xamante ni aujourd'hui moom à travers mandat bi ñu ko jox parce que le président de la République est la clé de voûte des institutions li ñu jaaxal mooy c'est ce même président de la République moom moo ñëw ne le peuple doit faire la pression sur la justice donc président tey jii moom pression bi ci moom lañ ko war a def pour mu bàyyi justice bi def liggéeyam pression bi peuple bi le vrai peuple laa wax nag waxuma le peuple pastéfien waxuma le peuple de Pastef je parle du vrai peuple bi nga xamante ni moom moo war a def la pression aujourd'hui sur ñi ñu tànn pour ñu bàyyi justice mu def liggéeyam parce que justice bu nasaxee liy nasax ci réew mi dafay bari te keroog ñëpp dégg nañ Ousmane Diagne encore une fois ci assemblée nationale mu taxaw ne li ngeen bëgg yéen ñëpp da ngeen ne na justice bi bar na justice bu gaaw dafa mel ni yéen li leen yitteel mooy ñu tëj ay nit képp ku def njombe ma position est claire et nette sans équivoque képp koo xamante ni luubal nga alalu Sénégal képp koo xamante ni liñ la dénkoon jël nga ko te moomoo ko képp koo xamante ni def nga naka sudul noonu ak foo mën a bokk na yoon def liggéeyam ñun loolu mooy suñu position parce que jàpp nañ ne li ñëpp bokk ñenn rek waruñu koo jël daal ne ko dëndeex di seetaan nit ñi parce que loolu jàpp nañ ne du njub te du yiw te loolu sellut donc li sell mooy ñu jël li nga xamante ni moom la ñëpp moom ñu delloo ko askan wi waaye justice bi nga xamante ni ñëpp ko bokk it warul am xàjj ak seen te li ñu gis nag mooy justice tey képp koo xamante ni le premier ministre digoon na la kaso yaa ngi mos kaso soo demul it yaa ngi ci yoon wi loolu nag ñoo ngi alerté moo tax démb ma ne ko buñ la kenn gëmloo ne da nga am ay noon ci réew bi bu la kenn gëmloo ne da nga am ñu la bañ ci réew mi yow benn noon nga war a am mooy képp ku noonoo Sénégal ñun nag dañoo gis ne te commencé nañ ko bi ñu ñëwee tous les magistrats yi nga xamante ni identifié nañ leen ne bokk nañ ci ñi leen xañ ñu nekk candidat wala mu nekk candidat magistrat yooyu tey ñii nga Tamba ñii ngi feneen ak feneen foo xamante ni jàpp nañ ne dañ leen a sanctionné loolu moom mooy dëgg c'est la vérité c'est factuel comme on dit donc ñooñu tamit jàpp naa ne tey war ngeen presse bi surtout war na mën a comprendre ne loolu àndul ak rupture donc ñooñu c'est de dignes fils du Sénégal qui à un moment donné ont rendu des décisions de justice donc ñi fi nekkoon démb ñoom ñoo fi nekk tey ba tey donc il faut que ñu am mandute ci justice bi mooy la balance il faut que justice bi mën a balancer mën a ànd ak mandute bu mat sëkk justice boobu toujours mooy li ma wax léegi képp koo xamante ni premier ministre digoon na la kaso yaa ngi dem kaso képp koo xamante ni wane na ne yéene na nga dem kaso gis nañ ne boo demul kaso mer